xari tabaski dem bii moom bii weex na ma xat sax xaalis amul dara amul xar nag doo ko gis fenn man damaa jaaxle man waaye nag sant yàlla ak yonent bi sama ñaar ñii laay baab ndax mais seen esprit yi kenn du xam lu ci ne waaye dama leen di baab rek jël benn xar mi ñu tabaskee ko ku ci bañ yaa xam dama loolu laay def parce que su ma ko deful dara du baax. Moussa Gueye naa gaay maa yow kal yo voilà damaa bëgg a waxtaan ak yéen affaire bi nag doo fi mu toll nii du doole du dara esprit la esprit ah dégg ngeen damaa seetlu boo xoolee ren coronavirus bi xaalis duggut xaalis génnut ba pare ña la daan yónnee yëpp yónnee wuñu la gis ngeen daaw sama tabaski daa neex xoolal bii laa tabaskee ges neer ah kama ko may fekkewu ma sax ba muy liggéey Ibrahima Kanji ca Ndakaaru moo ko liggéey defar ko mu jekk may ma ko parce que boobu jamono neex na mais heure bii kala daan may su la mayitul sax da ngay mer léegi nag jartu wax xar dafa manqué dëkk bi foo dem dañ naan la ay xar 175 200 250 ba 300 te nag xam ngeen ne dëgg neex na yàlla nag su ma ko amoon dama koy def léegi nag looloo tax sama xar mii mën na tabaski jëlee xar mi ñu tabaskee ko su boobaa après ñu ñaan yàlla déwén affaire bu mu neex seede yàlla déggoo ginaar gi sax seede na ko wala déet Moussa Keba. waaw man sama côté amul problème xanaa nga laaj sa seet bi. tabaskee xar bu ndaw bi déedéet xar bu toll fii bëgguma bu toll fii laa bëgg man rek sa seet xanaa gisoo ma. yow ba nga juddoo ba tey da ngaa mës a gis xar bu tolloo nit. man xaw ma si dara de waaye xar bu toll fii laa yow ñun barewuñu ku nekk da nga war a comprendre sa jëkkër nu mu mel te xam nga jamono bi neexul. defal naa ko mu wax la gis nga daaw yéen ñëpp kenn ku ci nekk dama laa xottil fourniture garniture ba pare nag ma maasee la ko kenn ku nekk xarub 175 000 waaye dafa neexoon jamono bu yëngoo da nga koy xam moo tax ma ne nañu jël xar mi. dama ne xar bu ndaw bi du ma ko tabaskee bu fekkee ne rek yow aaw bi da ngeen complot sama kaw ngir xar bu ndaw bi du ma ko def dama na ne di ma fekk si. fekk lan. man nga jarul xool baax na si yow comprendre boo leen gis ngeen di takk ay ñaare baax na si yow. lii tam loolu mooy soo. ay man defati na ma gaaf li Tabaski jotee waaw ba nu ren di